أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في قناة النحو والإعراب، القناة التي تبسط لكم القواعد اللغة العربية خطوة بخطوة. إن شاء الله هذا الدرس موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد فهم النحو والإعراب بطريقة سهلة وواضحة. إن شاء الله هذا الدرس سنتناول معكم الأمثلة والتمارين تساعدكم على الفهم والتطبيق. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل الجديد من دروس النحو والإعراب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe, ngeen ànd si seen mbokku Oustaz Abdullahi Ly di leen wax ngeen dal ak jàmm si canal bi. tey nag ñu fas yéene dellu si suñu exercice. ñu ngi woon si exercice yi ci buntu bi di al jumlatul ismiya. bu ngeen xoolee ñu ngi si jumlatul ismiya, mooy buntu jumlatul ismiya. gannaaw bu ñu jeexalee buntu bi comme nuñ koy defee rek, buntu bu ñu jeexal dañuy daal di jël exercice yi. tey nag ñu daal di jël suñu ñaareelu exercice si buntu bi gannaaw bu ñu defee exercice bu njëkk bi. tey nag ñu fas yéene jël suñu ñaareelu exercice bi. tey nag lum ñu wax mooy suñu exercice tey nee na kawwin jumalan ismiyatan bi wad'il mubtadaatin lil axbaari al aatiya. nee na nga formé jumlatul ismiya, te nga def mubtadaw si xabar yi di ñëw. boo xoolee lii lépp ay xabar la. gis nga, lii lépp ay xabar la. kon fii mubtadaw bi ñun ñoo ko war a def, ñun ñoo ko war a indi. loolu mooy exercice bi. moom xabar kese la indi, mu daal di manqué mubtadaw bi. kon mubtadaw bi mooy commencement bi, ñun ñoo ko war a indi. loolu mooy exercice su tey bi. nañu xool xabar bu nekk, lii lépp ay xabar la. gis nga, xulwun, shari'un, mushriqatun, murrun, jamilun, muslimatun, mustadiratun, muftarisun, jaafun, tawilun, xaaifun, baridun. boo xoolee lii lépp ay xabar la. kon ñun ñoo war a indi kii bi, ñun ñoo war a indi mubtadaw bi, mooy commencement bi. loolu mooy suñu exercice tey. moo tax nag ma leen di soññ chaque jour rek, exercice yi da ngeen di xool seen cahier spécial ngeen koy bind foofu, ngeen bañ kaa bind si téere yi. xam nga fii dafa ñëw rek mu ne xulwun. mooy dafa neex. lan moo neex? loolu la effacé. kon ñun ñoo war a xool lan moo neex, mooy mubtadaw bi ñu daal di ko indi. xulwun dafa neex. foofu suñu indi mubtadaw bi dañuy wax as-sukkaru xulwun, moom la ñuy bind. as-sukkaru mooy suukar, xulwun dafa neex. as-sukkaru mooy suukar si, xulwun dafa neex. bu la neexee tamit nga ne al-labanu xulwun. al-labanu xulwun mooy soow bi dafa neex. gis nga, al-labanu ñu daal di koy def mubtadaw mu nekk commencement jumla bi, xulwun daal ñëw daal di nekk xabar bi. kon dañ naan al-labanu xulwun. léegi boo ko iraab, al-labanu day nekk mubtadaw marfuun, xulwun nekk xabar marfuun. beneen misaal bi tamit noonu la, mu ne la sari'un dafa gaaw. lan moo gaaw? sari'un dafa gaaw. lan moo war a gaaw? kon mubtadaw bi ñun ñoo ko war a indi. lu gaaw li ñun ñoo ko war a indi. lan moo war a gaaw? kon dañuy wax alqitaaru sari'un. alqitaaru sari'un. alqitaaru mooy train bi, sari'un dafa gaaw. gis nga, indi nañ mubtadaw bi di alqitaaru, ñu daal di jël sari'un mu nekk xabar. kon alqitaaru sari'un moom la ñu daal di bind. boo ko iraab, alqitaaru day nekk mubtadaw marfuun, sari'un nekk xabar marfuun. kon moom la ñuy bind. fii tamit mu ne la mushriqatun mooy dafa leer. waaw, mushriqatun dafa leer. mushriqatun foofu dañuy wax as-samsu mushriqatun. as-samsu mooy naaj bi, mushriqatun dafa leer, jant bi dafa leer, mooy as-samsu mushriqatun moom la ñuy bind fii. kon boo ko iraab, as-samsu day nekk mubtadaw marfuun,
وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره مشرقة موي نك خبر مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره loolu la ñuy tuddee mubtada ak xabar kon boo xoolee ñetti xabar yi yépp indi nañ seen mubtadaw bu njëkk bi mooy xulwun dañ naan al labanu nekk mubtadaw xulwun nekk xabar fii mu ne la shari'un dafa gaaw dañ indi mubtadaw bi ñu ne al qitaaru shari'un fii mu ne la mushriqatun dafa leer da nga naan as-samsu mushriqatun fii mu ne la murrun mooy dafa weex waaw murrun mooy dafa weex lan moo war a weex su la neexee nga ne at-ta'aamu murrun at-ta'aamu mooy ñam bi murrun dafa weex gis nga at-ta'aamu murrun gis nga at-ta'aamu boo ko iraab at-ta'aamu day nekk mubtadaw marfuun murrun nekk xabar marfuun kon at-ta'aamu murrun moom la ñuy bind fii at-ta'aamu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi murrun خبر مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره في تمت من لا جميل موي دفرفت جميل دفرفت لن مرفت بلا نيخي غاني البيت جميل البيت جميل البيت موي كرغي جميل دفرفت غيسنغا داغي اندي البيت غاني جميل البيت دينك مبتدا مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره جميل نك خبر مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره في تمت منلا مظلمة موي دفا لندم مظلمة دفا لندم كون لان مور لندم kon dañ naan alxurfatu mooy néeg bi alxurfatu muzlimatun alxurfatu néeg bi muzlimatun dafa lëndëm ba léegi boo ko iraab alxurfatu day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi muzlimatun nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi boo xoolee ñetti misaal yi tamit mooy murrun dafa weex jamilun dafa rafet muzlimatun dafa lëndëm boo xoolee ñetti xabar yi indil nañ leen seen mubtadaw bu si njëkk mooy murrun da nga naan at-ta'aamu murrun jamilun da nga naan albaytu jamilun muzlimatun da nga naan da nga ko indi mubtadaw nga ne al-ghurfatu muzlimatun léegi mu des fii mu ne la mustadiratun mooy day wëndeelu muftarisun mooy mu ngi fàdd wala nga ne mu ngi lekk jaafun mooy dafa wow léegi boo nee mustadiratun mooy mu ngi wëndeelu foofu bu la neexee nga ne as-saa'atu mooy montre bi mustadiratun day wëndeelu gis nga as-saa'atu mustadiratun mooy montre bi dafay wëndeelu waaw igi day wëndeelu mooy as-saa'atu mustadiratun kon as-saa'atu day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi mustadiratun day nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi fii tamit mu ne la muftarisun mooy mu ngi lekk muftarisun mooy mu ngi lekk waaw loolu nag muftarisun nag luy loo xamante ne luy lekk ay ginaar wala ay jur lu mel ni tëll moom moo koy def moom la ñu tuddee muftarisun waaw kon da nga naan az-zi'bu muftarisun gis nga az-zi'bu muftarisun waaw bu fekkente ne tëll bi wala tëll bi bu lekkee ay jur loolu la ñuy wax az-zi'bu muftarisun kon ba nga naan az-zi'bu mooy tëll bi muftarisun mu ngi lekk jur gi foofu da nga naan az-zi'bu day nekk mubtadaw marfuun muftarisun nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi kon fii da nga naan az-zi'bu muftarisun az-zi'bu day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi muftarisun nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi fii tamit mu ne la jaafun mooy dafa wow jaafun dafa wow
kon nañ indi mubtadaw bi foofu dañ naan as-sawbu jaafun as-sawbu mooy yére bi jaafun dafa wow gis nga as-sawbu jaafun léegi boo ko i'raab danga naan as-sawbu day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi jaafun nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi kon boo xoolee ñett yi tamit ñetti xabar yi indi nañ leen seen mubtadaw bi mustadiratun danga naan as-saa'atu mustadiratun muftarisun danga naan az-zi'bu muftarisun jaafun danga naan as-sawbu jaafun fii tamit noonu la mu ne la tawilun dafa gudd xaaifun daa ragal baaridun dafa sedd léegi tawilun dafa gudd lan moo gudd dañ indi mubtadaw bi kon foofu danga naan as-sullamu tawilun as-sullamu mooy esel bi tawilun dafa gudd as-sullamu tawilun mooy esel bi daa gudd léegi boo ko i'raab as-sullamu day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi tawilun nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi fii mu ne la xaaifun mooy dafa ragal kan moo ragal nañ indi ku ragal ki nga ne alwaladu xaaifun alwaladu mooy xale bu góor bi xaaifun dafa ragal gis nga alwaladu xaaifun léegi boo ko i'raab alwaladu day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi xaaifun nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi beneen misaal bi mu ne la baaridun mooy dafa sedd baaridun mooy dafa sedd lan moo sedd bu ñu neexee nga ne almaau baaridun almaau mooy ndox mi baaridun dafa sedd gis nga almaau baaridun léegi boo ko i'raab almaau day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi baaridun nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi kon tey fii moo nekkoon suñu exercice bi fii lay yem incha allah rabbi bu ñu ñëwaatee ñu daal di eggali suñu exercice yi ndànk-ndànk rek lañ koy def kon axiikum fillah ustaaz Abdullahi Ly haaza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh